Cheikh Fall daanaa dégg mu naan dee leen jël seen alal di ko joxe ngir sëñ Tuubaa ndax li ngeen gën a bëgg yëpp joxe alal la ci gën a gaaw dab ruu ku ne xam na ne ruu gi fi waaj a jóge ku ne xam na ne ñaq képp moo ko fi mën a téye walla borom baatin boo xam ne day am na sañ-sañ ci boromam waaye ñaq daf fi téye nit ñaq joxe sa ñaq ngir yàlla day téye nit ci kaw suuf nit ka day di nga gis ko gudd fan lool te li muy jëfal sëñ Tuubaa tax fekk bu ko dul woon jëfal du ci lool du ci am kon joxe sa alal ngir yàlla dafay defar sa xol gis nga xol muy nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na suux bu ne ci nit bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon waaye nit ñi xamuñu ne suux boobu muy xol li koy baaxal dëgg mooy jox yàlla alal nga xool suñ borom ni mu meree ni mu fonkadee ko nay ak ni mu ko jéppee xam nga nay toujours daa am lu ciy tegu moo tax Cheikh Ibra boole ñu jëf daa am lu ciy tegu boo dee jëf ci yoonu yàlla ci sa alal da ngay doon nitu dëgg waaye soo nayee ci sa alal da ngay mujj jikko ji gën a bon ngay yor mooy wastaxnaa wa ammaa man baxila wastaxnaa wa kazaba bil xusnaa fa sanuyassiruhu lil usraa xam nga nit ñi dañu war a jàngat alxuraan xam ne Cheikh Ibra leen raw ndax dégg ngeen alxuraan walayli lim ci wax yuuti maalahu yatazakka ñiy joxe seen alal ngir bëgg a sell seen bakkan sell moo tax alxuraan ne ihmaloo fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa sa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbiukum bi ma kuntum taamaluun kon alxuraan jox na Cheikh Ibra ba tey dëgg xam nga ku ñuy sëñ Mbàkke sëñ Masamba Njaay waxe dafa mas di wër Cheikh Ibra yónni ko muy wër dajale àddi dem ba dëkk bu ñu wax ndànd dama leen di wax rek Cheikh Ibra li mu leeral ci jëf bi mu demee ndànd am ndaw su ko ne man de fekkoo ma yor dara puso ak wëñ laa yor bu may soog a jënd moom rek laa denc joxal ma ko Cheikh Ibra Fall sëñ Masamba Njaay def ko ci sikaara bi ñëw ci Cheikh Ibra di nuyoog moom ana waa dëkk sàngam mu ne ko diw de jox na la fa nàngam diw jox na la fa nàngam ba wax ji jeex tuddul puso beeg wëñ bi Cheikh Ibra laajaat ko ana waa ndànd mu ne ko ña nga fa Cheikh Ibra ne ko Masamba Njaay liñ la jox yëpp joxe nga ko mu ne ko man de Fall xam naa ne lu ma la sori lu ma la jege lu ma def yaa ngi koy gis waaye maa ngi giñ ci sa barke ne liñ ma jox yëpp jox naa la Cheikh Ibra toogaat ba mu yàgg laajaat ko sëñ Masamba Njaay daal di fëkk si kaara bi wëñ gi ak puso bi rot Cheikh Ibra ne ko bañ la ko joxee ca ndànd mboolem liñ la jox borom wëñ gi ak puso bi moo ci ëpp pas-pas moo tax boobee moo la ko joxee ca ndànd la wëñ gi ak puso bi tàmbalee wax ak man ba ni nga agsee fii xanaa xamuloo ne dama amoon mbubum barkeelu mu jóge ci Serigne Touba am xottiku bëgguma ko rax ak benn wëñ waaye bañ la ko joxee ca ndànd lañ ma ne wëñ googu rek ko mën a ñaw ndax pas-pasu ndaw si
xam nga Cheikh Ibra liggéeyal sëñ Bamba bi mu ñu àndil moo gën a wóor gaa yi lu leen nit mën a wax liggéeyal sëñ Tuubaa gën a wóor ndax comme yar dégg naa muy wax ne Cheikh Ibra nee na yéen di Samba Boy doom xanaa xamu leen ne képp ku dagg ak ñax ci tool bu jant bi sooyee fu ma mën a ne ñax gi dana ma fekk wax ak man ku dagg ak ñax te ma tax ci tool nee na bu jant bi sooyee ñax gi dana ma fekk fi ma ne ma diw doomi diw ak diw moo ma dagg ci di la liggéeyal te kat nangam la ci fas daan ne yéen di Samba Boy doom xoola jëf ni mu mën a waxe te Cheikh Ibra nee na kat yoonu murit baskil la baskil Cheikh Ibra nee na baskil boo ko tiimoon ba déwén di wax du génne benn poids balance automatique yi sax li muy doon loo xamante ne dafa sensible boo ko tiimoon di wax di ëf doo gis mu génne benn poids nee na yoonu murit baskil la teg ci poids rek mu génne ko mun tegoo ci poids du génne dara te jamono ji nit ñi li ñu gën a mën mooy dajale alal denc ko di ko xool